gars yi salaamaaleykum gars yi xam naa sama vidéo bi ci lay tàggatoog sénégalais yi ba suba incha allahu rabbi wala boog ci kanam dinaa ñëw live gars yi dama bëgg sénégalais yi ngeen yeewu damaa bëgg ngeen yeewu fii yàlla rek moo fi nekk yàlla nee na man rek maa xam lu ñëwagul yeewu leen ngeen def seen bopp ay nit coupe du monde xam ngeen kañ la commencé 1930 ba 2022 mosoo gis équipe bu africain bu bokk coupe du monde dem ba demi finale musta am ba coupe du monde ban ko créé ba tey équipe bu africain musta dem demi finale musta am laa la wax boobu ngeen waroon a xam ne yàlla rek a mën te yàlla rek mooy buur te mooy may pourtant tubaab bi nekkuñu fa diwu ndax naan waaw damaa yori ay jinne bu ngeen ma fayee wala ngeen yóbbu ma indi coupe bi nangam jinne ji maa ko yebal bu France jëlee coupe sëriñu France yi dañuy génn naan tubaab xamul loolu maa indi coupe bi je suis un français maa tax mu ñëw wala je suis canadien maa tax mu ñëw tubaab xamul loolu yàlla mooy mayee tubaab bi ay xërëm ak ay affaires yooyu ngeen yaakaar affaire sëriñ yooyu Sénégal la yem chaque jour ngeen def li ngeen di def sëriñ cu dem liggéey tubaab yi sotti ay saafara nu ngeen di mujjee dañ leen di éliminer ngeen dellu ci Afrique ñoom nag ci civilisation la ñu yenoo coupe du monde bi civilisation yóbbu ko seen réew yóbbu ko France wala Italie wala ñu yóbbu ko Espagne wala Allemagne fii si civilisation doo dégg ku jóg daan ne maa jëli coupe bi maa wax ne dina ñëw nangam gëmuñu loolu ma ne yàlla rek moo fi nekk gëm leen yàlla 1930 ba 2022 africains yi ñaan yëpp dañ leen di éliminer kenn mosu cee dem ba demi final kon nga xam ne coupe du monde ay sëriñ ak yéen yi duñ ci dara yàlla moo yor lépp ngi wekku ci borom bii nee na man rek maa mën a gis loo xamante ni ñëwagul nangul leen ma loolu xale yu jigéen yi dañoo génnee lu bees muy shooting dañuy jël seeni culotte seen taan yi di feeñ ñu shooting si di photo di taf lii rek genre yi rek mën nañoo beneen bi ci toog mooy tous mes condoléances à Cheikhou Kouyaté parce que dayoon dóor bi mu ko dóor noonu ci bagage yi ci koy yi loolu jabaram yu bëri ñetti jabaram yi ñoom ñëpp instant bi ñu ngi jooy fi mu toll nii ñëpp dañ koo war a wax tous les condoléances ñi ngi lay ñaanal nga wér ak jàmm man moom tous mes condoléances fàtte naa ko dee lan koy wax de sa tëtëtët dama ne la ñi ngi lay ñaanal ñu nga wér daal waaw ñi ngi lay jéggalu di la ñaanal nga wér ak jàmm quoi waaw yal na la yàlla may wér sa soxna yi tamit mën a nekk sa jàmm seetaan leen li nga xamante si nii moom la dayoon def Cheikhou Kouyaté ci koy yi nan ko seetaan gis ngeen lii la ko def lii daa metti gis ngeen xaaral ma palayaat ko ngeen gis ngeen ko ci koy yi la ko dóor lii daa metti trop